buma do ñew xamal na ma ni suma excès la len jotali ñu de son excellence le président Diomaye Diakhar Faye bu su lolu joté ma jotali len aussi ñu sun premier ministre bi ku nga xamanteni suñu dom la suñu jarbat la suñu mbok la muy le premier ministre Ousmane Sonko bu ci lolu joge nena ma jotali len nuyu aussi de tous les membres du gouvernement ba paré menema suma ñëwé na len fatte da len wax ni mom ci bopam mo fi bëggon na té mais yalla dafa def moment bu ñu doon ñëw ñun ñom ñu ngi doon dem ci waaw mais nak xam na ni xélam bi yépp mi ngi fi mom néna jaar na fi ay yoon ñaan yalla dafa na aussi ñaan yoy dañuy far di nangu kon ma ngi len di ñaan tuddu yunus sallallahu alayhi wasallam mi ngi talal loxam fu mu munti nek bay xel ci seen ñaan yi ngi ko wara jotali tesu guddi tay luñu fu taxa dajé moy magal tuddu yunus sallallahu alayhi wasallam ma ngi doon waxtan ak sama ben xarit makoy nan est ce que ce magal yunus sallallahu alayhi wasallam tuddu bi du doon farata suñu mi ne ma lutax manako ndigam yalla ci bopam ci alquran mom mo ne man yalla ak sama malaika demay julli ci mom muhammad sallallahu alayhi wasallam yen nak la ngeen di xaar pour julli ci mom ko kon lolu jarna xalat ndigam mom lepp lu yalla bind ci barke am lañ ko bindé té ku fi wax lo fu munti wax abdou badiou ko fexon sax kenn du fi indi lu bess boy wax da ngay ne yalla neena mba jeneen bi neex na kon nak guddi gogou bu joté buñ koy magal yalla def man ku melni man en tant que chargé de mission bu ministre bi mu yebal ma pour ba ñoo téw bi do amassu dara man sama wolu bop lu dul contenté ak ben fierté bu maga maga mag c'est vrai que c'est ma première fois et jobé mat gabon yolu ñaayom ndeysona njabaaji kunda tano santanam nati titi na kele kele ñaayom sababu ekola ndeysona wakano mani joy imat je fangon c'est ma première fois kité joy mat gamo yolo jatt be joy yi kawon kaketi amangorom apalom akano ran tout de politique mais ñaayom ayenom ndeysona baaji ñankit ndombe salu bano san bani jem ni regmo kata katebe na keti kungi la keti bukana tank emite seno la sen possibilite yeti muite na kungi la kola tebe na kungi la kola mi e pure de re nyankit di jaw be re commune tu wong ma ja di nyesu de un parrain ou bien une marraine aje be jo be katebe na gamoy yolu di duwe jaat duwe kila yobe jaw be wong alors que ko ngi la ko lu ko dere wa angi lay ti wong digi ki magi di jaji seno pare ko ngi la ko lu ko dere ka di ngol ngi seni ko po mak mo ko kan ko pare ben ko kan ko mare man duwe erno dere da nyankit elu ki te ki la pe fasor banosa donc mi o ke gi ki ke ko ngi la ko lu ke da nyankit mati elles sont capables ou bien ils sont capables comme tout autre fils du département bare aussi par exemple pour représenter nous tata ñam le conseil départemental ñom may sa du kayo na ko la bare par exemple di kapana kati mairie premier agent au maire des sans digen du man gor on ndé soxna jaay badu nakana ñi la ti déré ñanci di jone senor mana juumul ma jembe kar mana ka amare alhamdulillah rabbil alamin an fa no ulik te nañi lay e wañi pa no lemp ka jalla ko seno ba jano no kala ka bobo man te bananga ni pa ma te nana pa na ko tan na ko ro jaat ñan ci juju na fay tan ni law lu taru dan ko na ka fatay muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ka mo le le wala de ga mo yo lo la mata ci da wone mi te boñu lo na kan kan ko boñe bene kurige mari no wala bagi tuan ko ko re ko lan di le sila me wa ko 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 na mo tu di wa na re ko la mo wo tu di al qur'an na se no la man ko ko ye re ko la donc ga mo yo lo la ka ko mar wala ma no ko
Monsieur le Président de la Commission, à l'organisation a dit les doléances de Nyankit. Monsieur le Président, je vous dis les doléances de la commune de Souël. Vous avez parcouru Souël, la commune de Souël, de bout en bout. De Djabdor Souël jusqu'à Mouagnam, de Baïla jusqu'à Nyankit. Vous connaissez comment sont l'état des routes de la commune. Certes, nous aussi, au niveau des collectivités territoriales, nous avons aussi notre part. Mais nous vous transmettons notre message que vous transmettez à qui de droit pour au moins le bitumage de la route Biyana, Sinjang, Gibiyon jusqu'à Sidiki. Pour désengorger tout ce secteur, parce que je sais pertinemment que vous savez tout ce qui se produit ici comme manque. Et qui pourrisse à cause de l'état de la route. Ndialo Diaw idium tate di kasafor kati ku bagn pop katani lawlo arafoni an ku nene di conseil départemental le 28 août na jébé kan 3 mois di conseil départemental wala comme Souleymane Goudiabi kasane wala kanyaro wala ñom dé safu muy borom esuké ni duwam te kanen munu tonga ñadi bismillahir rahmanir rahim bu te kanu fasora di alhamdulillahi rabbil alamin. Monsieur le sous-préfet, je vais vous donner des doléances parce que dès que vous doléances, vous avez des doléances. J'espère que vous avez noté parce que c'est un bourg. Parce que faut qu'il y ait un conseiller du conseil départemental de Bignona. Mais je vais parler sous le contrôle du préfet, du sous-préfet Ara Sinya. Nala kola koto men pa fulen nangalu renforcer le plat médical era hôpital era Sinya jat ano sene jout mankone analyse jarut munu jaw bari ende di ñona nu ngone no kan ci analyse siatatu Sinya. Le ministre du travail, de l'emploi et des relations avec les institutions, monsieur Yankuba Djemme, représenté par son chargé de mission Badiane Nissaf, le sous-préfet de l'arrondissement de Sinya, Ipour Diato, Panissa, tous les maires du département de Bignona, Nissaf, particulièrement le maire de Wong, Adjalo Mat, Nako Petate de Sikweti Nyankit, Amandia Diato, Assempouleti Nyankit. Panissa, le maire de la commune de Souël, le professeur Mfali Badi, Nyombe Safi, Momok. Amandie Nabong Lobogne, le conseiller Sidia Koli, je ne représente au tape parce qu'il est empêché. Panidje Saf, notre imam, notre vénéré imam, est le village de Nyankit, Abdou Karim Diédou, Nyombe Safi Momok. Panissaf, le chef de village, est Nyankit, mais il est long, Daira est Boypo. En tant que fille du village de Nyankit, je dis que je suis un homme. Di kanaka wa fa mangé ringarin de sigir ni contani contani momak e ngolen ci chamu dudu ko duwo te kané mité di baraka bolibo ya senem anosan te kané mité cham anosan akinum de re ñanki apulo bana sama jaab mat nako fe te kané adjami ta cham du fu nako fe fuma ko fala kom jaat e ni rebu e suketi ñanki ñanji lolu amagne dere ni kiné iñay na la na kindéré donc dere ni kiné dere ni sempulé dere ni wolé dere ni baké dere ni kané enfance yumbum jak je peux dire ganaw mani riñ té né moñé riñé ci duwo solo muy kété ñanki ci duwo sété ansan andéré di le département bi ñona mais peut di baraka beti ko la ko mbom jomba safé ak mbom ñi saf ci ñaayam sa kalabala borom ñomba safi ni rebu mati badjak ci doléance je pense que kadjoupé ko 5 5 tata monsieur le sous-préfet
Mais quand même, je veux remercier encore le sous-préfet de l'arrondissement de Sindian. Parce que en tant qu'autorité locale, il est tellement sollicité, mais il a choisi de faire des choses pour faire des choses. Donc, monsieur le sous-préfet, merci beaucoup pour votre disponibilité. Nous avons expliqué les choses. Encore une fois, Manchallah, la cérémonie officielle, je peux dire que c'est une réussite totale. Pour le pour, si vous avez matin, je pense que c'est la première cérémonie officielle de la manière de réussir depuis 39 ans. Donc, nous devons commencer à finir. Nous devons continuer à faire des choses. Nous devons continuer à faire des choses. Nous devons continuer. Mais tu dis toi, tu n'as pas de problème. C'est l'union des cœurs. Dingara ouye tola kuna mena tintoko. Kwana mujombe ya ufnyes. Dingara ouye tola tugina mena tintoko. Emite fangwe kwenye kando barke. Donc, est-ce que vous avez dit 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 que vous avez iringo tani mangu miringe ntekane di duwa solo di barka be temite iringe non tani mangu miringe parce que jax inge na man sidiare gum je suis à premier adjoint au maire en même temps yani lako la coordinatrice départementale ci les 19 communes du département de Bignona di fujuma fete parce que mu kaname ko sekat donc bouro ko bom ak yekane ñu kam manager kete a sek ko fam man ko teñe ni ken e maxibé donc di duwom te kané mité e poyom de wonon toujours frima ma djébé kané e djonkor djadi ko palon ko sék rek e rek dia wa fo di sigir solo di sigir len donc ni régou monsieur le sous-préfet la boucle du fogni dama ci ñëwaat c'est une vieille doléance mais ça nous tient à cœur depuis sa maman mati mam. On n'a jamais vu de goudron. Bataille, nous jusqu'à présent, on n'a pas encore vu de goudron dans le fogni. On peut dire dans le département de Bignona, seul le fogni qui n'a pas de boucle. Le fogni représente les deux tiers de l'électorat du département de Bignona. De Oulampan jusqu'à Kafountine. Et alhamdulillah, je sais que amna ñu ba jaxar ñu ba ja son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dit le premier ministre Ousmane Sonko kumu mañ la boucle ti ou yeye le fogni le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye na jalo jatt bédéré ñanki ci ndey mbom na mañ ñeta eti la route ti de Bignona jusqu'à Djibidjon. Le premier ministre Ousmane Sonko n'a dialo ja bidere ñanki donc tout ko mañ mat badja fogni ja tay ñanti je pense que doléance e fang mené badja sembe tay e fang mené falé na ja di le fogni c'est la boucle et le fogni té ni badja yaakar mat badja inshallah bu nga rabeti fogni pam roki sum ja di baraka be tay mi tay bu kan rek mo bu kan ka mañe ku jaja ku mañi babé bu kan ka mañe bala ku jox ku nga au pouvoir ku mu mañ les problèmes c'est les sénégalais donc c'est très facile ko jak jone yans en localité yans ko mat badja bu ke ko ko lakom ou rela lakom doléance yoni im te kané mité di baraka boli yaakaram kanaku badjum di bu ko im te kané mité e motali lepp mak mo len kuri ñim kanata kanaku magum keri ngi nak suñu liggéey gouvernement bi ak tamet ñu lancer tamet message bi le gouvernement nek di lancer à la population surtout la jeunesse jak ku kamana kati esukati ñanki ku kamana kati le département de Bignona Bourom ñi bëjjo ka sankel muyu en tant que votre sœur djijo ku nakke Bourom mam bu kana ko mbeke tay di falaf le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nané bu kana ko sabari dara xeyru soti 6 mois ku kana gul au pouvoir wanji mo len di rok baba à l'extérieur di ngon di rok modéré au Sénégal wanji latam ngeen bu rok baba ñe buñu yégué bitim réew liggéey bobu lañuy def le président de la république nané nan la law
la jeunesse parce que rek ya la jeune diak et nan sa nu jame matu badja baba bu sana ma ni buy wé rek forcément il y a des femmes babé ko ñi la ta kandum donc wa fo jaat u jalo jalo manjo rew du kamanaak rek jalo jalo be ko sék ak di ko ro donc di sabari manji la ko de régné le président de la république na régné matu badja u la ña bété wañé parce que jaat l'agriculture yoy ken dial le développement d'un pays alhamdoulillah wala diap casamance machallah wala nu badia bad ou la kaw mangi am pagay il suffit d'exploiter rek mon ngonou la kaw pour adis le meus bare roru nya ou la ko diap monone ingene mamam bu rok bien vrai kan tout pour diap kan tout ngon ko la ko dans les bureaux bu ka ni kepan ko re man koko mom bureau mo kané ko na ko jawkande mais diap wana ana ngol ba badé wagné ni ke eti bureau au salaire wala rek na badé té bala fulé ket si problème so c'est d'akila donc kamana di wala ko sekak di sabari way wala ka wala wala nya munu jaw sofay e wagne Alhamdulillah ñom mané contane defu tanta fu fe ma jaka mole fo mte kan be naka fam bo fajeu fo fam am fu ani no fe mte kanu toka fo bo faje be kerolal balabu kebul ya kolbo di baraka yete mite baraka bati nabi sallallahu alaihi wasallam ñom re saf kana kam mita tere fu tanta fu brom ajola o afula asere ko le ndom ra safé bare bele mo ko commence ak mané safil kané no mi ke sofon ta téré ko mera ko le la de ko conseil akoli de asu préfau de kuribe na ko la bron de anfana o akomandé mbu ko ko brom basiru jama fay mte kato ke sumay mte kan mba akano la ne manu manga meno de baraka yete mite bampo sunjare mite yalla ka jamora ko bajo akramo maneno mi usman sonko popo mte kan mte ronde sutraol mte ronde poyol fazaru anwaruha tataballajo mamadu lamin mite awel sirmido wal assalamu alaykum sallallahu alaihi wasallam aman jaola tu abajot aje mbé ma ngé muhammad sallallahu alaihi wasallam tu uban ubajot mo kané ci diké sola sikène panku pinolaso wala panku karandi olaso pour manje mbé kané mawla anu ngatsato tu banuli ka wikena maté ki mo na rek maté ka ahmadu lam yusaw wala huwa yusaw ñogat muhammad sallallahu alaihi wasallam emité téputo banko la tépo an duniyé ban ñonga momad emité téputo adum emité la tépo balama duniyé bané mokané jibril nana kila fango na sofes of matna mam mandi muhammad sallallahu alaihi wasallam ban nako jom isra wal miraj nona mandi matta ma ibante banñe muhammad Muhammad, I'm a man of God.
futanda mari jikere fo mel wala mangtu mu jofo jofo tata te muy li ndew be ngirita finji fankan simi son fu tokku si baki ndomem yu jume tan dawfe wala mangtu mu jofo jofo da bokanam qala allah qala rasul bokana ko dundel alti jamit nane abonyaw nane bokana ko dundel kamurek di katiti akoli ko tu baba nafande sene sen ala mu yukulo dane wajalna lela libasa bukana ko tunten bukana ko no rada safara ja di ka safara kolla khalifa mu jala be safam fa se ala yam to kanem fifa fu ba ken bila ber imam em tewno le juwe di imam salian kongo to muram alhamdulillah wala be ka chengi to re banere gure met wala be ka chengi to nabi sallam ban numa ngam be manjeni newmu de manju mate nego re sun jammeti allah ja la ko jak sanken man jammeo memo ni jammeo jam fam fande kabi ñoni tungay jota mi to kan fa no bala kera tate allah ji kadun del bala allah ji kabi ñu to ka sanken won ji jamme de allah ji emit e fam mi jamme ar jamit nane ya ay wal lazina amanu aw inil mat jamit aw na rege itaqul kullat jamit wa qulu qawlan sadida no ragora won man ñone waxu me kala fa la warta ke bajo yuslihi lakum amalakum buraka bolla tobotu me jakey wo yudkhilukum jannatin ton jalam bi kan ko nakata jannat ad jamme ni ko yuslihi lakum amalakum akan ja buraka bi abu jakja wo yakfir lakum dhunubakum fana kafara wa sujun besiya akafara ja sujun besiya be kan ko nar jannam o man yuti illa wa rasul fa kad faza fawzan azima anno san wuri bel mu rasul sallam pul kan an al manjo na jebe pak fam fam be ka jantel ani new mu allah ji baba tan nyurlo toni mang be soufle tap mu jantel wara jak rasul ku jenga kumba mande bamba jam pa on jabe onko rasul sallallahu alaihi wasallam simit soni butinke na bañum simit butinke nona to mu fuma taf sa ya ton jembe to mi fuma taf sa na bañum simit butinke jantel de nabi nana yabu maseka ma baye sim soni kamala ndikto ko ni butum bada ka baytum kudi rek seka pangi yabu man tele yabu muy joj bu man jiba ngore bar be mo ni ma jinjiko kan jotu kay bor pangi yabu man tele yabu i jamu tude yabu nabi sallallahu alaihi wasallam na baye sim soni kamala ndikto ne do jante no ronde na baye sim soni kamala ndikto non yabu maseka rasul sallallahu alaihi wasallam tijara yola business e yola kabinyo na baje simit soni kabanan o di business e yola yo kabay simit soni kabanan du nyam o mona kande business e jo nan no men na jitu mu lok li la fi quraish mo kan ar jamen naseno yo pon mala wolo an no mena ku no mena ke simit ke ku no mena kan sal bu jojo dana jupu de ji no men jak de an no men mu jak pon baje arjana ya bitike yemake manga sine yemake arjana yo bi rakobe ñu no ben jak rasul sallallahu alaihi wasallam mo mona no men wolu meno nana purun kan no men akola rasul sallallahu alaihi wasallam na bañum simiti bu kanku gaba no malaika e pullo kone gamo e finci simiti bu kanku gaba simiti bu kanku gaba ci akana ngay manta janga manta kambana wala di fanu bo e kambana ha bañum simiti bu kanku gaba yang amba jum simit bu kanku gaba aw yabo nino ta yabo jabo rasul sallam karange simit bu kanku gaba aombo na gamwe aombo na lake tate aombo na jikere dimbaya hiya aombo mo lake da sekaiya aombo mo lake da tai aw mo len to karange njonya min yetutu mambe kambo o manjo mampukam manjo meta on war nu karam o manjet ala sana kam fere mala karam takuma la ko ba karam gudu de aw la ko ba be ku pubba be wolent karange aw la ko ba be ku pubba be wolent kaytana keti ka salat aw wolent ka karanga keti tahiyatu lillahi wolent ka karanga keti bismillahir rahmanir rahim be wala dal ina amin aw wolent ñu pe subhana rabbil azim wolent ka te ba sami allah liman yamina rabbana wa lakal hamdu aw wolent ne furi nga foli tenta me subhana rabbil ala aw wolent tahiyatu lillahi yokku nokende busuna obo u nokende ru parma
mawe to kan to jaka takumula ko bakarangu tunne takumula ko bakarangu nabi sallallahu alaihi wa tabaraka wa taala baregelo ikra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqa al insana min alaqin ikra wa rabbukal akram emte mama ngawde o karangu to jappu ba problem de alors sana kam fer mala karang rasul sallallahu alaihi wa futika fu chefo futika fu fone kotulem bu gana ko le rasul sallallahu alaihi wa latidika hankay o ko kotul futika fu titor rek comme musulman ou kafira kat futika fu daga de futika fone kab banan di fu tokku ku gaba o de futika fu puru mam bawdi ñew yola na ma la jare ko la mel ma mawdi ñu yola jikan yola yolo jax ja dine e buje baydu sina wolyo munu tri point no be non la kotate hawa takuri dine hawa tak hey no ma ngi wama dine le mure do mad hawa wanu silo wana jambe fere am te kambe sone ya bukano nene ti kuma ban nabibi maka simit sonu nyen de sifiji madina simit sonu nyen rasul buronga bola burum simit soni bu kanku fiji de simit sifiji bamman arong simit soni bu kanku fiji de sifiji o angolenu duliye tu at jamit barega la mun jama laqad jaakum rasul min anfusikum azizul alayna min anfusikum rasul babile bere moyo azizul alayhi ma anittum harisul alaykum bil mu'minin wajjakum beru la burum wala lajare golam wala burum yine la rasul nakan kan raufun abutiniya rahimun ajikeja ana o kabbala fay maram beni koni butungu kamri ka jenawla amislima wasaliyam aw kaka jem kanak amislima wasaliyam nawal nawolor jak nakan jak anaw nene aw anaw aw portable ya aw portable baba yani fanane inje menene anaw portable wane mangay be rek anaw portable nya aw regom ma injamba be bunete be wonku gambe eno wanete be wonku gambe bu wakane wonku gambe min bay anaw resoyde anaw resoy anaw resoy rasul feji rasul ku se konu nyinde ko nayabe ano salu yabon ku se ku bakke uje njato asangori ano salu yabu masse konu ku bakke uje njato asangori rasul sallam ke bangole mabaj ku se konu nyen di ko ku se ka ku nyine di ko ne oko alaji da ndukarendi yoral rasul du karendi yoral ku se ka konu nyine di ko ne oko aidi ay kabajun ku nyilak rasul sallam ku nyi ko fu tokku di ku gaba kunyi koni futoku di kugaba rasul sallallahu alaihi wasallam kunyi koni futoku di kugaba kunyi la kunara koni kubaki kunyi la kunine koni kufiji budomo futoku di kugaba kunyi la koni futoke di kugaba ra uko koni futoke di akone na khadija abaji anyila konem ibrahima mariatul qibti wabajo mariatu wabajo anyila ay ma rasul sallallahu alaihi wasallam anine wala labang me fokay kunyila kola tu kulata yakirno jinyila jinara jakon jinyila jinine jakon pat yanyila nara wa arnon do waylam fatima ne nanyila nara arno moyna mayba fatima tay danyila wala nine warno moyna ibrahim anyila wala nine wayna mayba ibrahim warno ibrahim muallatun fafulay dis salayam kay at jamit nangam lon soray yan konne mi inna atainaka alkausar sabari way munu tebani la wjo fok wo banjanu jo pare wanyawiya munu jo bel salkera e usaliu munu leñu mun budle ngiya inna saniaka huwal afdar nano inna atainaka alkausar inya bawne aw kausara e furala fomu ko fofa mi wudi nabi sallallahu alaihi wasallam anosano nyosomi u cetti jaat kano ken ko le arjana fam kole ade ala jarage nabi waje berunge wala kajo kuregu
ja amora ke naw nu balbe fatiyara nu ngafunta nu nagoro nu lotor ko rega ja nabi halika goro lotu goro muhammad sallallahu alayhi wa sallam inje bawni aw kawsara yo yamelewone fa salli li rabbika wanhar jobe salkera mudu leju inna sani akahu wal abtar ko ne jike nan emite na maga yo emene buja nyila wala won bana yebe salkera na jojo na lalla na buje e sahayola si sa so mudu mudu tokonya si jupo jupo de rasul lamam maga wala siga bana buje yaay ba buje pura kila yaay na bujum pura aw u bay fi jaat rek tak mu galen woro fami rasul nama mangaw de yowmal qiyamah o diat jamit ce ku jim bimbi ke ba tacce na ku jim bimbi kantu jara ci la o a jem berage bu kana ku man ku jume man ku pie at jamit rabbi noli ba jume ra pie pio rasul ceba jembe ka sankana man jam ta jam wa famu lu garawi to ku muslimat lakad jaakum rasul nene fa in tawallaw fa qul hasbi allah o ka toja balamuk on na jona jode miti abande la ilaha illa huwa alayhi manjimata ona para para tawakkaltu fa huwa rabbul arsal azim nabi sallallahu alaihi wasallam nana jona jode miti yemaka yaban mo kanu lako jey ñupeno le subhana rabbil azim ko muslima ji sali ko muslima ji seten wejete wolo di kasalak anosanu jukum kasala ko la tamal tamalay be yite bor nor nor anosanu jukum kasala ko la tamal tamalay amangu tande umangu tujatan kasala ko le ku bana faade umangu tujatan kasala ko le ku bana faade umu katu yak galna ketu kana kasala ko le ku bana faade aw baba je si bus u ban si bus si yaso sariya mu kana metu kana bu kana ku gaga e wany banja su wa haw ya duri nu ngare be yamu jo no menu binjona mu ruri bu kana ko ma kula kede ba chara ba problem de muslimak ku muslimak ku muslimak ji kat hakay ala ji nanu sabar yora kam fere wampu kam sabar yora du njede kanu wono tambe ka sabar yora kede e kanu banja nanu da ko nyamu kana bo ma jimu kam e be yende ka gal na kede nyamu wampu kayo dan pour que nous dérepon ma pou kayo balé ka passer ke ma pou ka do sanu kam o para fanga fiya de jone fanga fiya fo set wech ko muslima kat ka galé do rak ko muslima di kat ka galé do rak ko muslima di kat ka galé do rak ilani leñu beto nano lal ya ayyul ladzina amanu nono lon nam muy bu kana kayinelo asu ko amra sebe don kanyina muy ko bu kana kayinelo wite nono lon nam nane in kuntum tuhibbunallah mashallah ayaw yon famin magi in kuntum tuhibbunallah kanja muy ji mamma ngamite wan wan kana fattabi'uni mashallah fattabi'uni fukuriba rasul sallallahu alaihi wasallam yola o kana mo jawan jale be baj yuhibbukumullah emite be mang muyu wayo te be kana la yakfir lakum zunubakum pe ke poso la ko seta wech jaat taate anosananton taate jaat astaghfirullah yondi aw la ilaha illallah yondi aw furma fete nabi londe jame taate ahomudol muno namede kan majju mona kanat jamta jambe kabon kanam de kané bon kay dola wallahu atjamit yana sellom baba rasul yana ngamay nane raufur rahim ad jamene bote ne de bokano anosanu kam fere mu jolem fanga fiya comme cinéma menesena suku woneli huwa allazi ala jarage nane huwa allazi arsala rasul bil huda malage namna jonlo wadinil haq baba ji kan konem kemet imanjut kemet wo humulum kone koko bobo bo ko bobo man ko baje bago da bu jup erage man ko on e ubonulo mu haf mani ruddi waf o kallo ja deru siwili u nyen sefa pani seni si million u nyen u janja si cela lek nu balu luro dine yi ya ko be nga e kunno manu la ko tikeri ano sanu kam mo ban mo kam fere mo nyen su ya jaw u ya be nolo ka bi nyu nyi lelu ya jaw mo nyen se sanse mon ya ben oro ka bi ñoy ñe meta aw xani rati ba nozo aw aju ku ñaa diine ci alamatul yati islamé aw ñe soro ya jaw mu jojé noro jak bu bañe ñu wéne sansé fa ñu wéne noro ba ja nu balu rem borto ñaa xani rek ci am fu kam
meti bobo diine ci yam bobo kala ga mete mi telle bobo abu abonyati mi te furiyet landio balala ko ne kanala babe tu furiyet makka furiyet kasalak furiyet sungay furiyet takum mang emite mang jaawl te seni bacara pour ga sanke menan nare kan kada ku minha kadalika yubayyinu llahu lakum ayati la'allakum tahtadun gal makka ya lingel ابن ستة الأسياء وينسون ستة الأسياء في جمك عالنجل يحبنا دنيا وينسون الآخرة جمك عالنجل ويحبنا المال وينسون الحساب مال يوم القيامة ويحبون القصور وينسون القبور جمكيا لنجل ويحبون الدياو وينسون الموتى جمكيا لنجل ويحبون الحياة وينسون الفقر في جمكيا لنجل ويحبون وينسون التوبة كما كي يلقن هي سكون حائد يسال على بيناتنا يا كوبا جميل بيننا دوان لا دار للمري بل الموت هي سكون حائد يسال على بيناتنا يا كوبا جميل بيننا دوان يبتكون فضلا من الله ورضوانا سيماه ونمان جمال دي بكنابكو أسار السجود سجود ينو جمبه من جمال ولا وانو جمبه من جمال مدكا بسونيا نبيل عبيت وانا نقال ينين او بيت بولي بوانا نبوست بوتو مستي موين نمبو وانا مانو ويتي افامي وافامي رفكو فيا مانو اپالي ان مابد كسوما كولا bula to rabon jalem be kate koto aw manjiro ferorum diati waw kané di jilok sindé asom waw kané aw be pourou ban yabo malino waw kané be pourou ban yabo mulbe be sindé u bi jawru do jaw aw yembe ka djumendo munuk djuman aw be ka djumendo alkaliya mun rew lañ waw
awari mo ne yabo yabo man atiyam wo kanela tum manga tumbe jamay furima fola papa malebo nya malebo kodi moyo ku gabara kanu manji mole kaya borum kaya bo manani na yabo moyo ku gabara babeta bo wawo awderu moyo ko bana gemeta wanela gen beju be buye bo mambu jetu mo we be nafa be sinde der moyo o mapo mo ko rego meno ko na awara la gen beju buye bo mambu ba ju nafa be jetu mo nya moyo ku gabara jibi je jiru ja andi ne o kon waji ño sorel wo jigen day jonge aw be ka jonge serre placé et serré munu yabo yabo de yabo boni ne fara mangi banu je nyaabe bare sallahu sallahu bu ket setanay u jojo wuri njala ne ngel baba be na bare suma rel yo foku bil munu kana awem mang bare man bu jaabe bu kam man jaabi u cheti jaabe be ko ba problème de ko musulma ko ba problème o roko ja parler an aw roko a parler an kanyena kola tousuru iregi leti wujutu bare guti metti takum mang man kanyena kola kuri aw takum mam ma jicile jola jiri nyaton di aw takum mam ma ba problème faraf takum mam ma ba problème de loupeli nyaton di aw banjawla wa famlu garawi tout an aw der ku ci la ko lek der ku ci la ku gal man jumulu lu won famlu mangay ma gidi karambe nak ko musulma jiram beno ko musulma jiram beno rabbena la dunya wa bil akhirah bu baja ka suma kon la dunya wa bil akhirah arahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa bu kanom muy kam mom tentame djima ngol tudia fat yarale djiba ka suma golo amite ka kan kalu bak wax ba kanot bu kanom je kam fere awala le muriduma min le ñu bel ku ñila ku palon ku ñila njom nak gamero le taraw yene ko finci ko balan ko ñila nanu tongon cigarette nu purune ci la nu jom ben ma fosam nanu purune ñamaay aw mbana tipe de nu jom ben bunuka nu bamban bunuka ñaanu jojom ñewane manjume kousé e baye de jaamene nu kousale ñay ñe muy fangu ka kousoro acha kousu mele kousi munu ka kanu kende fuko fi ya ku jow betanana na fintom munuma beta andaw fango letana luma jore am beyte buronge munu jow betan tanana fintom munu wak ya ku baj kola kola kanyela nu baju ke kem na kola munu jetumu uri njalu tampu ya ke lut munu jetum be pignona u jetum be sijenso u jetum be dakar munu jow ndome mo bugu dal manku na manku kandi juse manku gorel jeger ku kamana nyime anu sa tokum re o barogum dana jamen anu sa bo rogo sit dana sa lewano sa ne bakane rabdi juse mala yelan yokeyen naran uran jawru ban ulama wi yewetu fefrem po fowe ko tarem furem po fe jawde e jow taaj man ta pale asofa nyeku mun leengi banjaru ku ngam mewe nyamay ku yendi butuma aw nyaaran mewe dorong benam pe ka kambul ye ko pour bare po man paro go nyamom abija be sindi anyi la no sali awola no sali wani nyaabe rege ta bukalu kilade aw nyi la wona ni ne wono kello de loupe o de ringule tous mon duñu kero wonko manay anja o manji mena gologo yi ngallo molet bare way yi nge ke wanja wo na le fol nagologo de jikan gam bu kana ko kangentu juse kotake parce que yeen an ko tantak fanko ko waka kanim kana ko leer ke lewul de na po jummi be gamo e muri to muri jike bu kana anu sano mo rogom set barane rabbe juse est ce que c'est ça am de gambe sonia bukano awala boni je unya beta awala le muridu mande anu sanuri tu mi baoli manju metam bi baola ketu mo pour porto anu sanuri tu mi nyamoli nam pa ketu pour porto rasul sallam keru de ni nyamola e kanu ken busna bola baru de ne papa mola e kanu ken busna bola awala le muridu mande
wa kada rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana takmuli tuwa wala ya papa wa ya minyamia papa wa ya minyamia anyi la fam ma jeketi kunyi la ku tu ajamu orum di nyamo la ku jamo ti bawla awle waf awle waf a baba sene papa ah de nyamo la ji jamo no problem pour ma ndiaye bu nyamia pensez-y. Ah, avec un jambon de papa, mon bête de Niamia. Déplacé en Ognari, on a dit que ça m'a dit que قال ثم من قال امك قال ثم من قال امك قال ثم من قال امك بنور نفيجي ومن انا كتبتو نيامي اه وجيبك كتبتو نيامي جولا كو مانجي جولن ودي نيامي موجو كاي ماغي نيامي كو كامبانا بيلي نيو بيري ميو برو كابولو باجا كابان مانجي مولاي مانجي كامبي ديري مو جوجو مانجي لوكون كوني فانال انا التي امتي امتي كان ميلو يارا بالي انا التي بابي بوكي كو كان كياكا مويو futan da bu ke ku jumene moyo wono san ma jembe kané dere moyo ci section la sañu pour le muy tout moyo gibi ja jur la jaba muy roké kuni fa la fa ku nu doy ma ngi lañ ano sa mu jima wala ya borokam ya be kaño borokam ya be kaño e ma ñu mu jembe kané de borokam ya be kaño o jojo jawri nja gambinu ci moye uri nja bi ñona ci janso dakar ci moye amelikan ko sumte ko sofi mulen ni aw o teja allo sanuri ba walawiya mu jante noro jak elu pele bu yakane sukete bawli ma ba jatti yana ba ba tumbe ay inyamoli omura somoli inandi ngoli wala ti nyaayi waw kanel leji kan jak kunyi la waw si problème a soli sa su tarbiya moyo ko kamara mi le ñu bëru ko le moyo gi léré yapp ku janga ku séga dala ngeen ku janga ke jamero ji jamero ton de nano sa na kambana bi manan ni mangi mam bu yi mu jikeer a juñ ja juumeri re cerere a juum na tinko mom na tinko lanke amanguti ko to nganda e ko gabun tane wi ñaa ñeefu ko fe fa me juufo e ko fe ji ndara lokka ka sanke na tam tamé ka tamal tamala ka fa me juufo e regri malagen ubakin la wala nam pa katum balam ko jikebuti bo wala bobu di ko julal amanguti amanguti de akamba na ubangol len rab kaga jorak ndeja nana janga o injanu jikere nyam ni manguma weno hanika mu re mul ni mori bo mu ni jaw juk han lo fe lo fe alu mutu japa no ne manti trakite kaga jo andum bana ci la fama wo mo ko na won sanke na la ñaaro nano sani wa ba jom sinde nya ko ne salaay o kana ba tega bolla salaay mulla ko kana ba kan ma jone ka je be ba ma fa yalla mu jam njoy ya buta se ka de nyaamuy ka yabo bambar yeri bu jakut ba ci noy bamban na manju ya si nyaayo si pio pio di duwanye de koku bari fu silef di ku seno di jiri la tu jamta na nomme wolay la tu jamta na gororumi hani buk bara dan ko akela jam yande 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 fu karimbo mbaawi suki suka janga o pun ban bu gudu la tu gam fer mu ya ñangor la ko mu juka ku kamala jiyab ku li fana ko fallem fallen de jiyab ku janga ñu jobe wañi moy si portable as kesso sambe ji sokku ñangi woné manjuma jangaaw a jangaaw ko ko ka fulak u ba ñaanu jobe fu silef bo boku wonke mo ma ngi abé abé mariama ku jojo abé fu silef bu tok ba mariama bari ñay ñe mariama om to di fulum teuf totu malaké di portable mala temel hi lamini hi bakari a otu kaabo bu ku tu kan wonke ñaa bakari awni crédit ke mu wonko lamini neno de kaabo sile fo yo ngol a ñu ngol ngol te sile la tu jow la ko di wañe ba munu si a fu sile boba bo ni da jëm be jukey boba fu sile man nga rli
Voilà tabanda nane achila oka mesen na bawajiro be nga be lo ka fulmo na be lo ka nyinga joni janja kuseka ko muyenga sumbay majiabo sumbay kuseka ko sumbay yo kane muyjilen ka bodi ko taw sumbay hankay malagen sumbay sumbay Why? I'll make a few orders soon by calling Garabi Goody. Garabi Goody. Hey, hey. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sankenale unonale kunine elata kalangena ketu kuseka kam kutay kuletu anine waseka bajaji nyinye kon kunyi ku gabare elata kalangena la aseka kala ko momo bajir talangena uloku mushila bo ulo medika sankena wo kanele gilangen kuseka kam kutay kulebo kama muji babaj kutaw kuseka nyimore woy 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 ni regure nene fu tanta fete nabi nanu sa du jo murinto tak mu bi mesi di yoro beri fu tanta ofe fu tanta fete rasul sallallahu alaihi wasallam tak mu bi mesi di yoro beri fu tanta Sukuran na boraka ba
aussi ak monsieur le maire Djibril Sané ñu ngi leen di dalal bu baaxa baax ci suñu arrondissement di beural nuyo ki nga xamne mom mo and représenter le ministre Yanko Badiem mais aussi di nuyu le représentant du maire mais di beural nuyo spécial madame la marraine man dama ko don togn sax diko nan bo juddo sa dekk ba ñu ne yow la xamal ne yow am nga ñëriñ ci biir dëkk bi té néna ko buñu toggé fi né li dé firndel né jam ak salam dom ngay am gis ngeen né ñu ngoy magal pratiquement partout à travers le pays té wax dëggum yalla comme ñankit dëkku diiné ñëpp mobilisé wu pour ngeen magal yonenté bi limay sakku nak moy ngeen ñaanal ñun ñi nga xamné xeyna arrondissement bi ñun lañ ko denk que vraiment ngeen ñaanal ñu mëna tek arrondissement ci kanam ngeen ñaanal aussi ñi nga xamné ay ndombol tank lañ leen jox mu nekk ci mairie bi wala mu nekk ci ministère bi comme day soxna wala mu nekk ministre wala mu nekk président de la république ba vraiment lim bëgg def ci sénégal mu def ko vraiment sénégal nekk sud de bon vibe damay lancer ben appel à la jeunesse et lolou dama bëggone jeune yi gën ko dégg président de la république day woté bu président de la république woté des journées de nettoyement ñi ngay gis ñu ñëw pour sétal sen dëkk yi day néw lool té wax dëggum yalla lool mom dañ koy ñaawlu nit yi dañu wara jog mobiliser parce que suñu réew yi ñun ñoo koy dafal suñu bop kenn du ko développer suñu bop ci kaw loolu nak ñu wax leen ne agriculture ci agriculture lañ mëna basé wu pour développer suñu réew mais wax dëggum yalla liñu jotta gis fi moy mën nañ bëgg agriculture mais ñu ngi bayyi juri ñuy dem un peu partout di yakal ñi nga xamné ñom ñu ngi bëgg def agriculture ñu lancer appel aussi à la jeunesse parce que gis nañ ne nit yi des fois dañu laq lakatu di bay lo xamne xeyna dañ koy ter te lolu aussi bëggon na lolu tamit mu bañati am ci suñu arrondissement buñuy tudd suñu arrondissement ñukoy tudd ci lo xamne rafet na mais ñukoy tudd aussi ci lo xamne amna daraaje bu maga mag wax deugum yalla sama waxtaan bëggon na ko gëna yaatal tek ko ci yeneen secteur comme éducation bi parce que gis ngeen daaw li fi jotoon am comme résultat mais duggal nañ ci suñu loxo ñi nga xamne dañu jotam bebet tamit ay doléances dama len di wax ne man li ngeen di jotta wax ni deg na ko te dina ko yeggali ñi nga xamne ñom ñoko wara deg.